mu jël benn futoom ci lañ koy defal carte membre bu bees bi nga xam ne moom lay am. Lii mooy fiche d' adhésion bi. Fiche d' adhésion bi moo nekk nii daayere bi suy adhéré ci groupement bi fiche bii lañ koy jox mu remplir ko membre bureau daayere bi ak muqaddamam ak président bi membre bureau daayere bi ak seen muqaddam def seen numéro téléphone nga xam ne tey ku leen soxla da ngay yëglu ci muqaddam bi mais da nga oo président daayere bi su daayere yi di dajee président daayere bi ñëw teew muqaddam bi yëpp foofu rek dama ciy taxaw amoon nañ problème bi ñuy débuté muqaddam yu bëri comprendre wuñu woon doxalin bi dafa meloon ni da ngay dugg ci muqaddam bi jël ay taalibam di leen liggéeyloo te aatu buyutu min abwaabi ala alquran wax booy dugg ci dara jaar ko ci buntam mooy yoon muqaddam bi muy buntu taalibe bi ci Cheikh Ibrahim nga bugg a oo taalibe bi jël fiche rek dajeeg moom ci bàjj bi remplir ko jox ko ko moo tax ñu prévoir fii ci fiche bi fi ñuy wax ak muqaddam bi muqaddam bi xam ne dañ koy organisé taalibe bi mu gën ko jege mu gën a jege PM mais doxul digganteem ak taalibe bi condition yi nii lañ ko defee ñu oote dajee ci jumaat yi Medina fii xalifa bi teew ci gàmmu bi muqaddam yi teew diñ ko expliquer leer na gannaaw leeral googu taalibe yu bëri dugg nañ ci waaye ba fii may wax taalibe yu bëri mi ngi des te wax dëgg yàlla taalibe bu ne rek war na laaj boppam ndax kay yii ñu bind ne ñii ñooy membre yi ak saa bi ndax suma tur la góorgóorlu ba turam nekk léegi lii nii texte bi français la ak arab ba xool fiche bi ci ma la jàkkaarloon nii texte bi français la mooy fiche d' adhésion bi ku mën a lire mun na ko lire texte bi ci arab moo nekk nii ci gannaaw fiche d' adhésion bi texte arab day nekk nii ci gannaaw dañ ko def recto verso kanam ak gannaaw def ko ci gannaaw léegi daayere bi bu ñëwee ci bureau bi pour adhéré fiche bii lañ koy jox fiche d' adhésion bi ak fiche de recensement bi mu def indi membre adhéré ci jëm yi tout def ma kawlaan su ko demee remplir ay membre indi bindu daayere bi mu mel ni ba jëmee tour ba jëmee tour national ennemi bi mu doon adhéré ñu jox ko lii bu ko yóbboo remplir bu ñëwee dañuy dem ci registre jëm bi ñu bind ko ne def nangam national ennemi adhéré na ci groupement def département bu Kaolack ñii ñooy membre bureau ñii ñooy membre yi daayiraam daal di recensé nombre de membre yi su fekkee premier membre la am ñu def fa nombre membre yi su fekkee fanweer yi ñooy jigéen ñu ne fanweer jigéen lañ ñu ci def góor lañ bindee ko noonu léegi jox leen carte membre léegi nag recensement yooyu lan la ko organisation bi di jëriñooyee ba bañ ñu àgg ci objectif bi Maolay Cheikh Islam ñu ne taalibe comme dafay xidma ci pays sëriñam da ko war a liggéey ci pays sëriñam waxuma dumburu waxuma travaux forcés waxuma déedéet waaye taalibe bu nekk am na fierté ci mu nekk ci pays sëriñam mu fay liggéey mu fay xidma loolu choix taalibe bi la du sëriñ bi moo choisir loolu bi ñu tëralee tërali wu bees yi bu mujj bi nga xam ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo nekkoon président bi ñun question bi ñu njëkk a posé mooy waaw lan la jëmeetu Ansar Dine jël ci Medina loo xam ne dañuy wax ne lii jëmeetu Ansar Dine moo koy defal Medina Baye taalibe yi ñoo ko defal Medina mu xool suy gàmm yàlla Ibrahima di ci dund su gàmm tere wala Ibrahima moo jëndoon ay weñ ay tib ay bâche ay nangam mooy dalal ay gani boppam ci ci war moo koy def service si fi daan ñëw yëpp di liggéey ci waajal gàmm gi Ibrahima moo leen doon jël charge di joxe défense di leen toggalaañ suñ liggéey bu ñuy dem mu sàkk dara dimbalee leen ko may leen ñu dem Cheikh Ahmad Dal bi ñëwee loolu doon def jël même pied bi lépp lu war mu boot ko inu ko ci gannaaw Cheikh Ahmad Tidiane bi muy ñëw ci xilaafa bi tombeeg bi taxawalaat bu bees bi am question bi taalibe yi ñoo ko posé ñu ne waaw ñoom luy seen cër ci ngiram dëkk bi gannaaw ñoo amee organisation bi bàyyi waxoon ne na lëkkale taalibe yi lan moo doon seen taxawaay ci Medina ñu ñaan sëriñ bi mu may ñu ñi di ko jàppale ci lenn dëkk bi loolu mooy lan mooy organisation yi xew-xew yi dëkk bi nga xam ne taalibe yi ñëpp ko bokk du affaire bàyyi du affaire sëriñ bi mais affaire taalibe yi la ñu jàppalante jéeg moom ci matériel ku
koy wax nag da nga ko définir ba mu leer parce que am na ñu bëri ñuy wax nag ANSAR bi mooy jël charge gàmmu gi. ANSAR bi bu ko mënee dana ko def mais mënagul koo jël ba mu jeex. Matériellement organisation bi matériel lay jël. Matériel mooy lan di aju ci li ñuy gàmmoo tente rajo lampe dégg nga set setal dëkk bi liggéey ko préparé place yi gën ñi war a nekk nañ fay nekkee sécurité ak yooyu yëpp loolu la ANSAR bi jëlal charge sëriñ bi financièrement léegi nag mu des ñu koy def ndax ñëpp ñuy def loolu waa ANSAR bi lañ wala ñeneen lañ si mën nañ wax waa ANSAR bi lañ waaye dafa am ay branches yu secteur yu wute yu nekk ci biir gaxañu il faut ñu expliqué mooy bi sëriñ bi nangulee loolu jëmee si ANSAR bi ngir may ko opportunité may ko chance pour def dara ci liggéeyu pay bi ANSAR bi dafa fekk ne amoon na comité d' organisation bu fi nekkoon boo xam ne sëriñ Mamoun laay xam yàlla na yàlla yokk leeram moom ba mu fii nekk lu xew mooy méngool lépp finance organisation matériel xew xew pay bi mu créé woon benn organisation tuddee ko Combay. Combay liggéey ci at yu soreel yi fasanti moom ñu dem ba jëmmi jamono bi ñuy ak si ci xilaafu Cheikh Ahmad Dame Ibrahim xalaat yi gën a yokku gën a màcci dëppoog àdduna ñu créé Comaf mooy comité d' organisation bu Medina na Baye bu Fayda Ibrahima ci kawaram Medina na Baye Comaf boobu ANSAR bi bi mu tëralee tëral bu bees bi dafa ne moom dafay jël Comaf comme bras technique utilisé ko au lieu mu créé comité d' organisation mais comme Comaf mu ngi fi woon Serigne Mamou créé ko organisation bi taxaw te Serigne Mamou loolu bu doon créé mooy bi muy préparé jëmeetu ANSAR bi ñu ngi créé ay secteurs yoo xam ne bu ANSAR bi taxoon fekk Serigne Mamou nekk secteurs yooyu yëpp ñu ngi woon ci biir ANSAR bi yàlla dogal li ko soog bi ñu beesalaat ANSAR bi ANSAR bi ne kon dañuy maintenir doxin boobu parce que technicien yi doon liggéey yi beesalaat ANSAR bi ñi ñoo doon liggéey ak Serigne Mamou ci le passé ñooñu ñu proposé ne kon dañuy maintenir commence mais def ko comme bras technique jëmeetu ANSAR bi ci organisation yi mais dañ koy dénk liggéey bi ANSAR bi di ko financé mu peña loolu mooy indi ngay dégg organisation ANSAR bi ak commence loolu mooy différent diggante bi ñun ñu nekk en tant que responsable départemental mais nekk membre bureau national moo engagé organisation bi comme Medina lañ koy defee mu def suñu chef bi mu confié ñu ñu koy surveiller organisation bi mais di ko piloter financement bi en la commission de finance nationale suñu mbokk Amadou Samb jite ko ak ñi ci nekk ñëpp loolu mooy indi comment ANSAR bi ko defee financement boobu nag nu ñu koy amee ñu ne membre bu nekk bi muy adhéré dañ ko waxoon booy adhéré adhésion bi ci groupement bi nga bokk loolu groupement bi moo ko tëral mooy adhésion bi 10 000 francs la pour ñu registre la ci jëmeetu ANSAR bi daayira bi loolu lay defee du loolu lay adhéré bokk ci jëmeetu ANSAR bi groupement bi nga bokk su ko defee weer bu jot daayira bi ñun ci suñ tëral ñun groupement kaw la dañu def suñ daayira yi di dëkkee ñun suñuy adhéré ñu affilié wu ak 10 000 francs su weer day ñu cotisé daayira bi membre bu mu mën a toll bu amee 1 000 membres 2 000 francs lay cotisé par mois dind carte membre 2 500 at bu jot nga renouvelé carte membre bi à 2 000 francs léegi nag lu tax yooyu yëpp fédération bi il faut mu am moyen bu muy doxee te comme ñun gouvernement amuñ benn budget bu tege fii fonctionnement wu groupement bi taalibe yi daayira yi ci adhéré dañ koy toggoo demee daayira bi loolu tax mu adhéré ak 10 000 francs loolu tax mu cotisé mensuel par ak 2 000 francs ànd ak lu jafe la daayira yi bëri li ëpp ci daayira yi duñu cotisé mais nag loolu mooy norme bi kon di adhéré ak 10 000 francs cotisé mensuellement 2 000 francs jënd carte membre 2 500 di ko renouveler benn yoon par année loolu mooy li nga xam ne bureau national moom loolu lañ tëral jënd carte membre chaque année nga renouveler ko ak 2 000 francs léegi nag mu des organisation bu nekk ak ñoom stratégie bi ñuy piloté ñun à notre niveau ñu gis ne fii dafa war a fonctionner 24 heures si 24 heures dañu war a dox jëm ci taalibe yi dañu war a am jumtukaay yi ñuy liggéey nga xam ne
dafa xarab la muy ordinateur yeeg nangam nangam dañu war a am secrétaire bu doxoon li mu war a doxee war nañ fi am ñoo xam ne dañ leen dimbale sax di leen fay daal pour ñu mën fi liggéey ndax liggéey bi dox ni mu war a doxee tey ci tey jii ku ñëw ci permanence bi danga fi fekk lu mu bon bon danga fi fekk benn nit wala ñaari nit heure bu ne nit ñaar nga ñëw di adhéré di def ay kii su fekkutoon ñu am fonctionnement buñ ko mën a defee loolu mënuñ ko def yaakaar naa ne sax am na département yoo xam ne mu ñëw fonctionnel parce que mënuñ tëral loolu ci seen biir nit ñi yàlla dimbale nañ ñun fii bi ñu ko waxee te lu leer la mënuñ ko wax ci rajo wala ci caméra tam doon lu ñuy nëbbu amul dara lu ñu si nëbbu noonu la groupement bi di doxee parce que loolu mooy fonctionnel groupement bi ci noonu ci lañ jël finance gàmm boobu cotisation boobu ngi carte njëgi carte membre boobu mooy def gàmm bi ci matériel ak gàmmu taybal bi ak gàmmu wàtt da ngay gis ne kon 2000 francs la par membre bu nekk di lay membre bu ne di joxe par at pour participer ci gàmm ak ci gàmmu wàtt ak ci gàmmu taybal loolu moo waral kii boobu suñ ko joxee ci ñu ko joxewoon 2018 gàmmu nañ 2017 2017 jeex na ci jàmm ñu cotisé woon seen 2000 yi vraiment ñu ngi leen delloo njukkal fii di leen gërëm di wax ne def nañ gàmm ci jàmm passé na ci jàmm seen ndajalaat téeméer ñaar téeméer yooyu ñu doon dajale mooy di ko def ñu ngi dugg 2018 bu ne ñëpp ñi inscrire woon ci carte membre yi ñi préparé cotisation 2000 francs yi 2018 yi pour gàmmu tayba gii di ñëw pour gàmmu gee di ñëw tamit encore une fois. Loolu su fekkee amul beneen question dafa mel ni ñëw naa ci historique bi ñëw naa ci jëmeetu ANCAR bii mu nga ne ak ñëw naa ci gàmmu ni ñu koy defee nga ne projet yi pay bi mooy projet ANCAR bi pay bi li mu soxla yëpp te li mu soxla bëri na taalibe yi ñoo war a góorgóorlu ci def ko ndax bàyyi ñes ñun pour ñu njukkal ko tey jii mooy fexe ba lépp loo xam ne mébét na ko wala tuddoon na ko rek ñu nekk ci waar woowu ndax bàyyi du wax du namu lu yàlla bugut a def du namu lu ci namu nami yàlla su ne université dina am su ne jumaa dina am su ne ay école dina am lu mu wax dina am léegi nag ñu fexe ba góorgóorlu ñu nekk ci waar woowu nga xam ne dañuy fexe luy amal jumaa luy amal université luy yokk jumaa luy yokk école waaye suñ ko deful dina am léegi nag ci loolu sëriñ bi dégg ngeen ñi mujj ci gàmm gi ci gàmm bi dégg ngeen projet yi ñun ñi joxe saa yu pay bi joxee projet rek am saa di engagé wu ne ci terrain boobu pour bokk ci ñi fay ci terrain boobu géej googu nga xam ne luñ matal liggéey boobu la mooy yokk jumaa yi mit na bàyyi du ma anticipé wax ci dara parce que kilifa yi joxe nañ message bi ci gàmm gi mais xëy na bu soxlaa déclaration ak or taalibe yi ñi ci war a wax dañ ko wax imaamam fi tal sëriñ bi toog nañ àddina yëpp dajee mu ne jumaa ji moom mbiram jumaa ji imaam dafa wakkil dafa bugg lu ci def mbaa ñu koy wax ñu wax koog imaam mooy jumaa ji ak école jumaa ji xam nañ ne sax mu dénkaale ni école bi xam nañ ne sax mu dénkaale li des mooy ñu góorgóorlu ba li ci war ñu yàlla may ñu chance ñu bokk ci ñu koy def yàlla ñaar def ñuy taalibe yàlla dimbale ñu ba nga xam ne ni ko pay bi laajee heure bu ne rek danañ bokk ci ñu ci mën a joxe seen bopp ak seen xol ak seen aaw yàlla dimbale ne mbir mii nag yaakaar naa ne yàlla tànn ko neex mu boole la ci waaye du nekkum neex nga bokk ci moo tax nit war a fagu bokk ci ndax mu mën cee bokk maa ngi def entre parenthèse foofu rek pour au taalibe yi ci Sénégal ci àddina fuñ mën a nekk léegi ANCAR bi àgg na sax ci international ndax secrétaire général national international bi mooy Baba Lamine ku ne xam na ko xam taxawaayam xam xëttalam ci bàyyi fu mu waxee rek dana wax boo xam ne bu jàjji taalibe la pour mu gën a aw ci yoon woowu kon nag moom mooy secrétaire général international bépp taalibe mu nekk ci àdduna fu mën a nekk mu xam ne organisé wu comme daayira organisé wu confédération internationale ci seen dëkk yi jot na préparé wu nga xam ne su ndigal loolu jibee jugee ci secrétaire général jugee ci président mooy xalifa bi danañ mën a kuy si ote boobu ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Lan la xalifa bi laaj bu mujj bi nga ne lan la taxawaayam ci lan mooy taxawaayu xalifa bi
tay ci ansaru din taxaway bi ci bayna taxawal na baye dafa wax sayyidani sidi ci lettre mu xir talibé ci ñi liggéeyal ko ta and ak liggéey bobu la tay doon jël ñepp dañu jël wat ci ñoom manam dal la yal bir talibé ñu liggéeyal ko sayyidani sidi def lolu te ci talibé dañu diko def ba bi ñi won gannaaw bam ci juyé ba tay ku ne ci gannaawam rek taxaw na taxaway bobu ci khalifa yi ci imam yi ci amu ci jël taxaway bobu la am waaye xam nga ku ne yàlla moo lay may si sens boobu moom mu tombee ci jamono xarala yu bees yi nit ñi uy si bu bees bi parce que nit ñi ni ku yoo si tey ba rapport bu njëkk taalibe yi dafa naan taalibe la rek toog fi mu toog waaye tey taalibe bu ne bugg naa figuré ci organisation bi ci pays bi te labali boobu Serigne bi labali moo ko waral labali bu bees bi ñu defoon 2012 ak topp bi ñu ci topp membre la ci suñu biir suñu registre bi ma wan la daaira numéro 1 muy ni daaira Zilul Mamdoud mu ngi am ñaata daaira bi mu ngi ci biir kër xalifa bi mu ngi ci 236 membres xalifa bi mooy membre numéro 1 bi quatre membres bi ñu njëkk a defar ci machine bi bi ñu jotee fichier bi gis ne moo jiitu ci fichier bi dañoo tiré carte am rek génn ko di ñëwee di ko maslaa di ko jox carte bi mu ne dee carte bi li ci nit ñi joxe la ci jox ñu ne carte bi 2000 lañ ci laaj mu joxe ci 10000 ñu ne adhésion 10000 francs mu joxe 100000 francs pour daaira këram donc kooku bugg na nit ñi aw ci yoon bugg na nit ñi góorgóor ba pare nag lépp lu ñu wax ñun ñoo ko def ci finance ci jàppale ko ci matériel bi danañ ko def danañ def liñ mën de waaye daf ci dugal loxom daf koy def ba pare mooy doon clé bi ñu ubbee yoon yi ñuy àggee ci yooyu par exemple ci turam nañuy bind nguur gi gouvernement bi ci turam nañuy wax ci baatam la ñuy demee pour liñ soxla pour gouvernement bi def ko ci jàpp ci gàmm gi wala ci xew xew pay bi donc kon kooku taxawaay bi mu war a taxaw taxaw na ko da nga laaj lan mooy taxawaayam ci jëmeetu ansaar bi loolu mooy taxawaayam mooy taxaw pour jàppale ñu dimbale ñu ñu nekk taalibe ñu atteindre ñu atteindre objectif bi nga xam ne taalibe moom la war a atteindre ci pays Sénégal loolu daal su fekkee ne amul beneen laaj foofu noonu loolu laa ci mën a wax seen bi daal mooy président jëmeetu ansaar bi national et international mais mu uutal ci national bi rek Cheikh Mamadou Kolesi ci international mu def rakkam Babou Lamine mu nekk secrétaire général bi boole ko taalibe yi ñu li liggéey ci ronam wax ji daal ci gàttal loolu lañ ci mën a wax ñu ngi def appel daal di woo taalibe yi di ci def occasion pour jëlee xew-xew bi nga xam ne le 6 janvier lay doon ci stade bi groupement Kaolack départ jamaitu ansaar bi département Kaolack moo ko am habitude di organiser par ñetti at yu jot bi ñu falee dañuy fal par mandat dañuy wax ne ñetti at lañ leen dénk liggéey bi su ñetti at yi jeexee da ngeen ñëw defal ñu bilan bi su bilan bi baaxee ñu xam su bilan bi baaxul ñu xam léegi ñun nag ñu baaxoo ñun tamit suñu defee suñu mandat bi ba ñetti at yi jeex dañuy def benn conférence créer benn rassemblement dajee luy dajale ñu ko bokkoon département Kaolack yëpp dajee ñu def ay waxtaan ci diine dénkante ñaanlante alors sant yàlla ñaanal suñu Serigne Maulana Cheikh l'islam mi ñu perd ci yoon woowu nga xam ne ñun suñ bopp remarqué nañ ne lii ni ñoo ci gën a bénéficié wu ci ñu ko doon digal ndax ñu ngi gis suñu bopp gis suñu bopp mooy tey jii suñ ne man maay président Sall Dione gis naa koo xam ne dañu ko maay président Sall Dione suñu daalam jox ma ñaari loxo mbëggeel boobu mu ma wan dama ko bëgg ma loolu ko mu ma am lu ëpp loolu du fu may yëgal wala dara waaye damay gis ne kii li muy xool ci man mooy maa ngi ci liggéey Serigne bi loolu doy na sëkk bu ko Serigne bi gërëmee liñ ci yaakaar moo ëpp àddina moo yàq moo ëpp àllaatal kon nag ñu ngi xëy taalibe yëpp ci uy si oote bi góorgóorlu ci taxaw ci ni ko Serigne bi santaanee conférence bi yóbbu 6 janvier lay doon ci stade lam ngee fii ci Kaolack ñu ngi ci oo ñëpp rawatina waa département Kaolack. Jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuh.